Saliou borom Xelkom di leeru kër Maam Bamba Sëriñ Saliou yaa fi waxoon ne jox leen ma xale yi ma def ci ñoom li woon te mag ña Salihaati ñu ànd sant borom Njowrul Sëriñ Saliou borom Xelkom yow la ñuy sant jokkondi yal Sëriñ Saliou borom Doka dëkku xéewal ak alxuraan nga ne jox leen ma xale yi ma def ci ñoom li woon te mag ña Salihaati ñu ànd sant borom Njowrul jokkondi yal Sëriñ Saliou borom yërmande gu rëy ga jërëjëf bayit baa nga nan liin xadatil ujuru wal masalihu bi tey wal jazbi wa inni salihu ga dindi fi lëndëm dindi nga réer sam wak diine yaatal sa xol bu rëy deddu adduna Xelkom sa tool yaa ngi dundal ruy yaatal nga liggéey ak jaamu yàlla saxoo alxuraan ci biir daara yi yaa xam leen ni yàlla di jalal ak jamal yaa téye xale yi ci sa loxo jàngal leen luy tiofeel tàngal leen jox xam def ci ñoom yërmande ak taalibe Sëriñ Saliou borom Xelkom yow la ñuy sant jokkondi yal Sëriñ Saliou borom Doka dëkku xéewal ak alxuraan nga ne jox leen ma xale yi ma def ci ñoom li woon te mag ña Salihaati ñu ànd sant borom Njowrul jokkondi yal Sëriñ Saliou borom yërmande gu rëy ga jërëjëf sa vision sant tax na ñu xam ne xel moo di koom yaa wondoo ñi ci biir daara yi Mbàkke yaa yar xale yi ci tarbiya sàmm leen ci alxuraan ba mu boor yaa jël ndaw ñi dindi ci ñoom fitna def leen mag yu te yu am solo yaa doon sam réew mi di joxe xéewal yu rëy ci sutura ba taalibe yab ba bëgg la doone murit te dëgër ngir bëgg bu sel gi Maam Saliou yaay kii samba dëgg samba liggéeyu Xaadimu Rasuul ak ndonoli Sëriñ Saliou borom Xelkom yow la ñuy sant jokkondi yal Sëriñ Saliou borom Doka dëkku xéewal ak alxuraan nga ne jox leen ma xale yi ma def ci ñoom li woon te mag ña Salihaati ñu ànd sant borom Njowrul jokkondi yal Sëriñ Saliou borom yërmande gu rëy ga jërëjëf Njowrul këru xéewal dëkku samut ñango xeli mac Doka ngi fees ak leer sa mbëggeel fa la tabete du fi masa daj fa nga daan bàyyee daan fa joxe daan fa dundal xolu miskin yi ca biir dëkk ba tey ji sa yoon baa ngi fi